al imam Ahmadu Hanbal radiyallahu anhu dafa waxoon ni adduna kërug jëf la, àllaaxira nag kërug fay la. képp ku jëful fii ci àdduna dina rëccu fee ci àllaaxira. kon nag war na ci képp ci ñun mu góorgóorlu ci jëf ju baax, ndax fee ñu jëm kat jëf ju nit jëfoon ci àdduna bu ëllëgee dees na ko fay. dinañ la fay jëf ja bég loola lool, fekk lu baax la loo xam ne yaa ko jëfoon, waaye dees na fa fay nit jëf joo xam ne biñ ko fayee metti na ci moom lool, am na tiis ak njàqare, waaye dafa fekk ni loolee ñu ko fayee it moo ko jëfoon bam nekkee àdduna, ndax yàlla moom du nax kenn.